شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bañ leen nuyoo siyaara leen di leen ñaanal weeru koor jàmm te di ko ñaanal ñëpp di dikk ak yéen ci programme bu am solo bi nga xamante ni daayira Taawun alal Hilmi wal Islaam ñu ngi koy taxawal ci koor gi lu jëm ci wàllum naafile yi mu jëm ci wàllum naafile yi Sëriñ Souhaïbou téereb Sëriñ Souhaïbou bis bu sedd na leen ci dikkal ci naafile yi ba tey bokk na ci liggéey bi nga xam ne daayira bi mi ngi koy taxaw mu jëm ci koor gi xeeti joŋante yi nga xam ne ñu ngi koy amal mu jëm ci wàllum alxuraan ak xam-xam nga xam ne dañ koy dundale weer koor gi comme ni ko dëkk bi dundalee mboolem bërëb bi nga xamante ni dañ koy taxawal boobu demee lu mel ni jumaa ja kenn ku ne gis na dañ koy dundalee ak mboolem xeeti penc sëriñ bi yëpp kenn ku ne gis na ni ñuy dundalee weer koor ci jàng alxuraan ak i def ay thème di waxtaane diine di gën a yenn ñi seen wàllu diine ak àdduna noonu tamit la ko daayira Taawun alal Hilmi wal Islaam noonu la koy taxawalee fii si daara gi incha allah programme bi nag àllarba ci ngoon incha allah 15h jàpp 17h bu dee alxamis 10h jàpp 1h incha allah ñu koy bàyyi xel yi ñëpp képp koo xam ne mi ngi ci li wër Daaru Marnaan ñu ngi lay woo ci bis yu am solo yooyu képp koo xam ne yaa su ma dogal na tamit nekkoo fi ñu ngi lay wax ne site bi nga xamante moom la daayira bi am muy daal ji 24 incha allah bépp programme boo xam ne amal nañ ko rek na fa jàll bu soobee yàlla di ñaan ñëpp jàmm te di ko sàkku si ñëpp. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان